la ñuy jàll nag ba dem nag ci ama sësin nag boobu bi ma def téere boobu bàyyam a ngi fi sëñ bi taali na ci kanam bàyyam sëñ bi la mi ne ma sëñ tubaa jàngal leen sëñ Mbacke Mourant Sëli bàyyam sëñ bi jàngale na al jawharu nafis jàngale na mawaayibul quddus ñaar téere sëñ tubaa ñii bii di tawhid bii di fiqhu jàngal na ko sëriñ Balla Cero ak sëñ Afe Mbacke sëñ Mbacke Mourant Sëli ci boppam jàngaleel na sëriñ tubaa mu taali fi kanam ba mu fab téere sëñ tubaa di ko jàngal rek sëñ tubaa sëñ bi leen jiw ma wax lii ne man lii dox la ci ba nga xamee ne jàll nañu barki ci ama sësin jooji nag at mi bàyyam dem jiitu na sësin mel na at maanaam juróom junne ak ñaari téeméer juróom ñeent fukki at ak juróom ñeent ci la dem mu jàngaleel ko at mooma nag sëñ ma la mi nee ma sëñ tubaa nee ma at moom yi ma nga xam mingoo njàngaleem sëñ Mbacke Mourant Sëli ca Mbacke Kadior mboolem doomi soxna yi maa leen gënal ci àddina ana lu ko waral mooy damaa jàng ba def ku mën a jàng ku mën a jàng laa te def ko nangoo jàngale di laaye biir di xee nit ñi ba danaa jàpp ku ñu naan baliit ku ñàkkam xel di ko dimbale ba mel ni que sëkk yi mel ni ku ñëw te fekk du ci moom ci man la baat ma jeexee ama sësin jeex tag asësin tàmbalee ak si nga xam mooy taarixub sëriñ bi nag ci fabu nag fabu bu riñ gi nga xam ne pëstiir baag waxin yaag defin yëg génn nag ci atëb misaalam nit ñi woon daal mu daal di nga xam suñu borom feeñu na ko mbir moo xam ne nag mooy mbiram mii nag tey atum sësin mooy junni ak ñetti téeméer gannaaw gàddaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dañ daan lim taarix ba naa junni ak nangam la yes junni ñu ne nangami téeméer bañ daan junni ñu ne junni ak nangam xam ni gane àddina mooy junni ak ñaari téeméer ak juróom ñaar fukk mooy ama sarhen gannaaw gàddaay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci Makka dem Madina junni ak ñaari téeméer ak juróom ñaar fukk yan ci la sëriñ bi feeñ di dox ba ak si nag ci sësin nga xam ne mooy atam junni ak ñett téeméer képp nga xam ne fanweer yàlla la dundagul moom sëriñ bi li da li ñuy jàng jàng na ko ci ba jàngale ci ba ñëpp bég ci moom baayak najaayak maamam doom yeeg rek yeeg mag ñëpp bég nañ ci moom daal taalibe yi ngir mën a jàng na nga jàngale ci at moom suñu borom nag feeñu ko dikk naa ci la muy sëñ ma leen jëf dagara mu wax ne ci Ibnu Malik ka radda radda nee na sëriñ bi ba muy jàngale ba toll foofee ci Ibnu Malik téere bi mu ngëboon jukki bi mu ngëboon xaal da ko dikkal bëri ko ne xër sànni ko ña ko teewee na ko wax ñu dem leen seet ngeneen kuy jàngale mu jàngal leen man jàngalee tuma bawuma nag sax jàngale damaa bàyyi jàngale xeenu xaadaw yi dikk fi sëriñ di dem alarbaa ci digéer bu la neexee toog bu la neexee dem lu ñu la wax bu la sobee nga def bu la sobul nga def nga baax loolu laa mënatu la àndee kenn dañ maa sant léegi ku bëgg a àndati man kunk day boole xolam tàllal yaari loxom fas ci xolam tàllal yaari loxom ni ma aslamtu nafsi ala yaddayka jibbal naa la sama bopp yow sëriñ Touba Mbacke boole xol ba ak wax ja ak jëf ja lu ma ko digal mu def ko lu ma ko tere mu ba ko mu daal di xamle ne suñu borom day am na lu ma wan am na lu ma wax xamal na ma ne ma njàngale ma aadam ñii nga doon jàngale ñii seetlu ay robo seetlu ay nisifak di seet mbind ay téere di jàng ci ay bunt yi téere jàngale xeenu xaadawo yi banaa ko bàyyiwuma sax jàngale waaye bàyyi naa jàngaleem xaada jàngaleem xaada ñi ngeen xamoon mooy xaada ñi ma dikkee léegi nag bala ma jàngalte kenn day talal yaari loxoom boole pustifab xolam ne ma aslamtu nafsi ala yaddayka jibbal naa la sama bopp yow xadimul mustapha lu ma ko digal mu def ko lu ma ko tere mu ba ko ku mën na ko def ku mënul na dem fu mu xam nee nangootu la jaar ca daara ja nangootu la daara ja jëm si ci moom diggante néegam ak jàkka ja rek su ma saabal julli wa baqeel xullu noonu yi ma ko waxee ci lammiñu arab ni la ko sëñ ma lañ bindee nee lu bëri dem nañu lu tuuti des fa daal di nangu la mu wax am na ay magi taalib yi wax ne Cheikh Adama Guèye moo di awalu man aamana moo njëkk a gëm yeneen mag ne Cheikh Ibra Sarr moo di awalu man aslama moo njëkk a jiblu ngir sëriñ bi da koo liggéeyloo yónni ko ndikki sunu maam bi tedd ñoo soxn maam ja turi day soxna Fatick Dia mu yóbbul ko ko fa mu ko doon yóbbuloo mu bindal ko ci jasaaka sant ko jasaaka yaaxilu Ibrahima Olaaka wan ko ne nga xam ne ñe ko jiitu ñe dul Cheikh Ibra Sarr santoon na leen loolee bari na ci ñu ko wax ñu lay ko ne ko dañoo bañ a jënn suñuy bind moom wax ko ko mu ne ko man day Mbacke dama fa sina nekk yow ba faw loo digle ma def loo teram dama fa sina ànd ak yow rek di la liggéeyal rek ma faw rek parce que maa ngi bind sëñ bi ne ko demal te ñëw ma xamal ma am lu ma la xamal mu dem te ñëw mu ne ko kaay ma jàngal la li ma la bëggoon a xamal nag mu ne ko waaw mu ne ko dama bëgg ku fa siina ànd teeg man kum
da ngay jéblu mu ne ko luy jéblu ak ni ñuy jéblu mu di ko ko sax wax ko moom ci kalaam moom Khadir Moussa ne ko da ngay wax ci salaam yi ni jébal naa la sa bopp ngir jëm yàlla ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàkko mu ne ko jébal naa la sa bopp ngir jëm yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàkko mu ne ko lool yi moo di njëbal ne sakk ko ba mu koy mu jàng faatee mu di ko wax mu di ko wax ba gannaaw ga wax na leneen loo xam ne nag déggu ko loola mu ne si ko xam ne njëbal ma tàmbali koo fa ñii yem Cheikh Yoro Sarr nag ci daal Cheikh Yoro lu ne rek yàggu dëkk rek di def kenn xam daal mu ne ah ma ne njëbal naa ko sama bopp gannaaw ga nag ñeneen tegee na ca tegee ba mu xaw a bari ñooñu sëñ Dame Abdourahmane loo ca la bokk wax ne Cheikh Yoro Sarr ca la bokk wax ne sëñ Moussa Mbaye Diop ca la bokk mag ñoo ñuy daal moom fekk na ñoom njàngaleem ak sëñ Adama Guèye ndax moo indi Cheikh Yoro moo indi Cheikh Yoro loolu sëñam sëtu jaxatee ma ko nettali mu sax ci tarbiya googee ñoo ñi doon njàngal mag ñoo ñi ma tudd diggante sëñ Daam ak Cheikh Yoro Sarr ak sëñ Moussa Mbaye Diop ba ni Cheikh Ibra dikk ñu wéy nag ci loolu kooku sëñ Adama Guèye moom ñu tudd bi Cheikh Ibra dikkee bi mu dikkee kon moom sëñ Adama sëñ Hamsatoo ma nettali ci ramiñam sëñ Hamsatoo jaxate rahmatulah alayhi rahimahullahu taala wa radiyallahu anhu fana bi ne ma sëñ Adama sëñ bi da ko yónni si barab sëñ bi yónni ko mu dem ci kër goo xam ne ku ñu wax sëñ Tayba Diw ci waa Cilagni ñu ne yee gone yaag jigéen ñi kii de daa niroog sunu taalib bi loolu moom sëñ Hamsatoo jaxate ma ko nettali ci lamiñam kii de daa niroog sunu taalib mu ne ma ne ma seen taalib bi na ma tudd ñu ne ma Ibrahima Fall ma ne am na fi néega ñu ne waaw ma ne ana nee ba ñu ne ma nga fee ñu ne ma ne leen yóbbu leen ma fa sëñ Adama Guèye wax loolu sëñ Adama Guèye ma nettali gii nee ñu fabal ma sama yére yóbbul ma ci nee ba àll ak miil yàggul dara ma del dégg muy sikkar ñu mu ne ana mu ñu ne ko dafa dem ci toole mel ni ko lëggee lee mu ñëw fekk bi mu dikkee nag ci kër sëñ boobee nee na ko waaw loo bëgg da ngay seet luy roboom da ngay tëral luy téere mu ne yee ma ne seet lu ma robo tëral lu ma téere man sëñ bi digle ak a tere rek lay sëñ bi digle ak a tere dégg na tudd sëñ Bamba yi waaye du kooka waaye nag dalali na fa jàppali na ca ba jëmmi sëñ Adama moom yi ñëw bañ toxal ko ci néegam boobee ci boppam bàyyi ko ci àll ba di sikkar di ñëw moom dal na koy yëg ñoom dañ na amee mbir dig ne moom dal di koy gàttandu dal ne ko saa baraab saa yaari loxo mu jox ko yàlla loxo ne ko ka ngay wut du kii fa ngay wut du fii ka ngay wut du kii fa ngay wut fa laa bàyyi ko ka ngay wut fa moom laa bàyyi ko mu ne ko jébalu naa ci yow sëñ Hamsatoo ma nettali nii ci lam ñam ne ma lii mooy njër benn Cheikh Fall jébalu naa ci yow la ko wax ne moom ci seen xam nga xam na ne kii du taalibam rek waaye mel na ni sëñ Touba moom borom mbir la moom dafa mel ni ci misaal daal ci baytin daf ko koy yónni waaye leneen lañ tuddoon nag mu ne ko nag ma dem barab sàngam te ñëw di ko ànd ak yow nu dem mu ne ko ma teqaliko yow mu ne ko dootu ca nu dee feeg yow buuma ca kookee de dootu nu teqaliko foo jëm ma jëm fa de doxal mu dem rek ñu ànd ba dem ba ca kookee mu ko yónni woon ca kër kilifa sàngam bañ dox seenam yonent boo ñee ko dellu fa Serigne Touba mu xamal ko ko ne ko kii de dafa dikkee nii moo ko ñëw mu laaj ko mu ne ko man it Serigne bi digle ko tere rek layut ñu ko am na fi de mu dal talal yaari loxam jébal ko boppam ne ca soosee saa ci nettali sëñ Hamsatu as ñam ñam mu takk yombagul as ñam bu dikkee Serigne bi day taajam raxasu woo taalibi benn bu mag ñu bokk ci ndab la mu mos calum daarloo ba mën la gii su leneen dikkee mu woo keneen ku ca sësati su leneen dikkee mu woo keneen dabi daal noonu la koy toftalee ba sës ci Cheikh Ibra woolu ko mu ñëw mu ne ko koy raxasu fii te mos ci lii te mi ngi ci moom moom sëñ bi mi ngi ci ndab le sëñ bi Cheikh Ibra ne ko bokk ak yow ci ndab mu ne ko yii yàlla tere yàlla bu ma bokk ak yàlla ci ndab yàlla bu ma bokk ak yàlla ci len ndab ci bam yow bokk yow mi ngi mel ni yàlla mu wàccoon ci bam di raxasu lekk ngay dox di bokk ak moom nii bi sax du ma ci nekk waxuma laa di bokk yow dal di génn nii ba sëñ bi moste tuuti mos tuuti rek dal koy woolu mu dikk mu dëj ko ndab la ak raxasuma ne Cheikh Yoro ne sëñ ci raxasuma sëñ Hamsatoo ma wax de man sëñ jotara ne sëñ ci raxasuma naan ko dal di tàmbali ca ndab la lekk ko ba ñedd ndab la raxas ndab la ca biir ba ak biti ba booleeg raxas mu jëkk ma lépp naan ko waa Mbacke xajul ci man de waaye saw des duma ko bàgg kepp saw des duma ko bàgg kepp ne ci lii la sax ak teg yi nag yi ba Serigne bi ne man day dafa almi jaaxal na ma ndax teg yi nag yi di moom la fi dikkaale ba ñu fi fekkoon jëlal di ko nañ di roy ci moom ay teg yi ñu fi ñi ko fi fekk di roy ci moom xanaa loolu tax ñu naan ko lamp.